asalaamaaleykum tey nag suñu ñetteelu numéro ci safar bi yóbbalu safar li ñu waxtaane moom mooy li nga xam ne moo aju ci lu jëm ci procès bi nga xam ne moo la waroon a àtte ngir yóbbu sëñ bi nga xam ne sëñ bi départ na le 10 août 1895 waxoon naa ko jaar Jeewal Kokki Louga Ndar bi ñu àggee nag ci le 5 septembre 1895 ci la julli ca biir gouverneur wala ca biir gouvernance bi ci kanam gouverneur ndax procès privé sax loolu la ko doon wooye maanaam ab àtte rek la salle tribunal nag ngir ñu àtte sëñ bi waaye ca rapport ba daal bokk na ca lañ koy tuumaan mooy dajale ay nit maanaam ñu tuddee maanaam dajale ay nit ak yëkkati fitna gi nag du dara lu dul dajale ay nit di leen sikkarloo di leen def ci ñoom pas-pas bu baax doom nga xam ne liñ tuumaal sëñ bi lépp daal boo ko doon tënk daal xeex diini doomu mu leen def xeex diini rek ak dasu ak dafa liñ tuddee dasu maanaam di sos ak di am lu ñuy yokk ci diine di ko tuumaal sëñ bi loolu rek la waaye amul lenn lu ñaaw loo xam ne nii sëñ bi def na ko wala mu xalaat ko sax lu dul nañ ñoom ñoo am ay xalaat yu ñaaw ngir tuumaal sëñ bi waaye ngir yóbbu ko sëñ bi tamit doon ko am pas-pas su ne ko nee nañ yaa def lii yaa def lii du leen tontu waaye danaa leen kan moo ko wax kan moo ko wax lay wax bu ne ko diw nee na wala boog ñee ko nee nañ yaa def lii sëñ bi ne leen indi leen ko wax loolu ñu wax àtte ñu daal di jël ay dogal daal diisoo ci seen biir nen diisoo woon ñetti décision la doon a jël ñetti décision yii nag day wane ne sëñ bi ku doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ndax ñetti décision yi na doon a jël wala yi nga xam ne moom lañ tànn yi moo daan teg nga tànn ci benn mooy ñetti décision yi Abu Jahlin ak Walid ibn Mughira gaa yu bon yooyu ca Màkka yooyu lañ tànnoon ngir teg ko ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu Alxuraan naan wa is yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yuqtiluuka aw yuxrijuuka mooy ba ni pexeel Yonent bi ne ko li yusbituuka dañ koy tëj aw yuqtiluuka wala ñu rey ko aw yuxrijuuka wala nañ ko génne waaye xam nga mujj ñu ko tëj mujj ñu ko rey waaye lu ñu ko def dañ ko génne ko Màkka gi nga xam ne nekkoon na fa ba am fa 43 ans yóbbu ko Madina Yonent bi noonu la demoon waaye Sëriñ Tuubaa noonu la demee bi gaa yi ne li yusbituuka leen ko tëj ñu ne kii di amuñu fenn fu ñu ko tëjee wala foo ko mën di tëjee tamit ay taalibe bi dinañ la fa fekk ñu ne aw yoqulu ko dañ ko rey ñu ne kii de buñ ko reyee taalibe bi niñ ko gëmee dinañu jaay seen bakkan dinañ dal suñ kaw te bu boobaa coono de nit ñi dikkal ñu ne kon aw yuxrijuuka ko nañ ko génn mu tombeek tamit loolu muy bëgg-bëgg ñaan ñi fa ëppoon doole di gouverneur ba ak commandant ba ñu signé ñu ne kon dogal bi daanu na te moo di Ahmadou Bamba dañ koy génne Sénégal ngir mu dem ngir ñu yóbbu ko ci am réew mu mooy ni Gabon ba kor muy ñàkk ba kanam décision boobu lañ jëloon décision boobu la tubaab bi jëloon waxuñu woon ak diire bi waaye dana décision boobu lañ jël ndax li tax wuñu diire bi jàpp na ne suñ ko fa yóbbee rek du yàgg bu ko defee lu jiitu loolu foofu ca Dakar laataa muy départ ca Dakar le 19 lu koy jiitu le 19 jàpp 20 jàpp 21 foonaa na fa ca néeg boobu ca Dakar dinañ ci ñëw insha allah waaye nag le 21 septembre de Sëriñ Tuubaa nag départ ci biir gaal gi wala boobu ci biir botol 21 septembre daal di départ Sénégal mu wutali Gabon moom sax nee na xamu woon ne Gabon la jëm waaye nag benn taalibe mu ñu fekk fa ne ko dama déggoon ñu ne yaa ngi jëm Gabon moo tax may nañu seere nee na turu Gabon ba foofu laa ko doog a dégg turu Gabon ba nee na foofu laa ko doog a dégg nga xam ne moom ba mu nekkee ca bureau ba sax gars yi di àtte di jël ay décision sax moom yéegalu ko yaram ndeysaan ma nga sëgg di jàng ak bind waaye ne ci turu ca biir poto ba ci laa déggee ci laa xamee ne fa la may jëme
Gabon. Bu ko defee nag le 21 septembre nag Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bàyyi ko dëkkam wala bàyyi ko ci am réewam wutali nag yeneen réew. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.